jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax Mor Xobar le polyvalent suñuy différent plateforme saa su ne ni ma leen koy waxee boole laay àndala ndaanaan bi jàmbaar ji mbokk yi tey ñu seet si benn ndaanaan bi nga xamante ni géejawaay dañ koo war a gën a bàyyi xel mu ngi marqué empreinte am si li nga xamante ni ci la nekk muy ci làmb ji actualité làmb saa su ne si la ñuy dox Bébé Niang di xale bi nga xamante ni macha allah laf bouche sama lam ak sama làmb ñu morom yaram bi daa màndi bëre te géejawaay dañ ko commencé jox bopp xale bi day mobiliser day bëre day ambiance tey moom lañ seet si mu am nag si lu mu jógee bëgg a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci combat bi ndax ku ne xam na ni làmbu xale dafa metti lool macha allah tey ñu seet si ko waaye am na ay adversaire tamit yi nga xamante ni foo mu wax ci ñu ngi koy ziar bu baax a baax Bébé Niang mbër nuyu naa la. waaw ñoo lay fay ñoo lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw di nuyu sa cameraman bi waaw. macha allah mbër nga jóge si sorti yàlla def sa premier combat nga gañ sa deuxième combat nga ñëw ñàkk défaite bi noo ko dundee keroog métti woon na lool. métti woon na kay métti woon na lool. billaay sama booy ñii ñooy sonn si man waaw ñii sama jour combat fajar ñuy jug dem jëli barrière yi sonn lool sarex yi dugg fii ku su mel ne kii sama waay la waaw lamb sonn nañ si lool dañ nañ si ay coono waaw ñoo waroon daanu rek waaw mooy loolu. waaw xam nga bisu defet bu ñëwee moom cuune ngay doon loolu la wolof di wax waaye man loolu dama koy dàq parce que keroog wane woo benn yoon cuune mais ni bisu defet bu ñëwee heurel bu amul daanu du am toog nga jàngat say heurel yi nga def si làmb. waaw toog naa xoolaat bu baax a baax bëri naa mais defet a ñëw rek mooy loolu man ku ma waxoon làmb bi naa si daan du ma ko mës a gëm. parce que dana bett. waaw damaa bett bu baax a baax kay. mais ba nga jëlee adversaire ba xam nga ni. sa xol bi sedd na xam nga ni bërikat nga jël. waaw xam naa bërikat laa jël. mos ndax seetaan naa làmbam. bañ na ko sama kosu bi mun naan ma kañ seetaan naa làmb ma naa ko seetaan naa làmb parce que dama kaa xam. seetaan naa làmb ku mun bëre la nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. macha allah waaw ku mun bëre la parce que dafa doon nit ki nga xamante ni dama lay déglu sa premier combat. nga daan ñëw ànd ak coach El Hadj ne billaahi wallaahi wa taala kontaanu ma parce que dañ maa war a jox si booy yu mun bëri yi man damaa mën a bëri te sa premier combat da ngaa bëri lu rëy. maa bëri lu rëy kay sama premier combat ma bëri naa lu rëy waaw na ma gars yi jàppale waa Guèye bu ñu ma jàppale ma doon mbër. booy bëree Ndiaga Sarr dañuy ñëw taxawu la écurie Ndiaga Sarr. waaw écurie Ndiaga Sarr ñoom Ndiaga Doole ñoom ñëpp ñoom Thianoum. waaw maa ngi nuyu ñëpp. waaw ñoom su may bëree ñoom dañ si sonn lool. dem rek la ma El Hadj woo ma toog dama coché. ne ma boo bëggee am lu nekk si làmb foog nga dal foog nga tee maa ngi dégg conseil bu baax a baax waaw di ko wax ne El Hadj ba mu jàppalee champion laay doon dama xale bu ndaw laa. li tax mu wax loolu xam nga mooy lan. mbër day am gétt. waaw mooy loolu. mbër day ànd ak ay mbër. dëgg la. loolu conseil la bi nga xamante ne man maa la koy jox en personne. dëgg la kay. mbër bu bëggee réussir si làmb day def yëfu mbër. waaw mooy loolu. mbër jour bi bu bëggee réussir si football bi day def yëfu jour. dëgg la mais mbër nga. te li ma lay wax ni neexaluma la dafa ma dara da ngaa war a bokk si 10 personnes yu ñu war a lim géejawaay loolu damaa bëgg nga tëdd nga xalaat si boo tëddee boo si xalaatee da ngay xool xam fi ngay teg sa tànk xam nga fi ngay teg sa tànk xam nga mooy lan. waaw mooy lan. entraîner. moytu lu mbër di bañ. topp li mbër di bëgg. mooy dëgg. am staff. loolu mooy. mooy mbër mooy dëgg kay waaw. maa ngi sant nag sama waa koñ jour combat bi sonn nañ si lool waaw surtout maire yi sama maire koñ waaw fajal la ñuy jug waaw ñiy jàpp si liggéey bi. ba nga daanoo balaa ñu nga ñëw si sant yi ba nga daanoo. promoteur yi ñu ngi doon décroché waat am na ñu doon. waaw même promoteur bi sax waa Fatou Balla Gaye woo na ma jox naa ko sama numéro yaay waaw xamal na ma man lu bëri si man waaw nee na ma dina ma tëggalaat làmb nag maa ngay xaar nag moom journée am sax laa bëggoon bëre. waaw mais maa ngi koy xaar waaw dina wax ni waaw bàyyi ma benn mbër waaw ku bëgg a jël avancé na nga ñëw. mbëru géej amul lu may ragal waaw mbëru géej rek laa fi baax. macha allah amul ku may tiit amul ku may bàyyi xel. macha allah mais man damaa gis combat bu neex boo xamante ne Mass Espoir Events Mass man maa la jox combat bii nii Bébé Niang bii ak Ndiago Or bu Thiaroye Mass combat boobu moom incha allah rabi deuxième journée bi non combat boobu sama combat lay doon maa koy dox maa koy wax maa koy gérer maa gérer ñaari mbër yëpp rawatina kii pare nga pour jël Ndiago Or yéen a bokk journée keroog.
pare nga pour ku la indil avance am pare nga pour jël. man expliqué sama gars yi laay déglu gars yi lu ñu wax moom pare naa man ma lu may ragal staff bi buñ pere rek pere naa bu doon tey avance ñëw man pere naa ma lekk ko waaw man awma lu may ragal sama àdduna. ba nga daanoo ba léegi dem nga entraînement. moo daanoo bi damay laaxatu maa ngi entraîné mais damay laaxatu. waaw demaguma équipe ba. mais maa ngi entraîné di laaxatu. waaw di ànd samay coach. mais mbaa laalagoo weñ. non laalaguma weñ ba léegi laalaguma weñ. suuf si rek. maa géej gi ñoo jàkkaarloo. dëgg la waaw nu ma tourné géej gi laay dugg. yaa ngi amoo carte. maa ngi amoo carte. waaw maam koo xamante ni damay ñëw ci moom dafa da ngeen bokk deret mu sonn si yow day naa ñëw si kii tamit waaye damay ñëw si deret bi ba pare bàyyi ziar. waaw ziar nañ de. yaa ngi lépp tawfeex. waaw lépp tawfeex kay. daa mel ni da ngaa gis si sa rakk ay millions moo tax ngay sonn si moom. billaay wallaay day fayit ndax moom. du ma ko may dara ni ngay gisee nii. fii laa ko teg. ndeysaan. ba entraînement dama koy yee teg ko choc maanaam bu taxawee day def yu dul lii sax maanaam ñu dañ ko teel a def mbër bu mag quoi. te amaana du mbër bu mag. dañ ko teel a encadré mbër bu mag lu ñu yor yëpp dañ koy def si moom. ndax xam na ni kii nii taxawaay bi rek bu taxawee si biir géew rek da ngay gis day saf mbër. te fekk nga ko mu ko xam nga mbër balaa ngay juger mën bëreem. doo ko juger si làmb ji. da nga koy juger si contact bi. fekk nga ko mu contact. kii maa ko tette maa ko jàngal bëri. barki Seydina ba jour ba muy njëkk a ñëw ne Pape Cheikh mbër laa bëgg a doon si salle bi mu naan papa ji mbër laa bëgg a doon papa ji di ko xawaree naa ko ay médun yamal mu ñëw si man na ma Pape Cheikh mbër laa bëgg a doon ba may ànd ak moom muy yéeg montagne jour boobu mënul sax daw yéeg montagne li ma lay wax lu leer barki Seydina gars yëpp xam nañ loolu maa ko jàngal nu ñuy bëree amaana mënagul dara sax mais ñoo ko teete mooy lu mu bëree yéemuñu billaahi wallaahi macha allah te am nañ gëm-gëm ni dina dégg daal si biir làmb am nañ gëm-gëm ni yéen a ngi siy dox si zaahir ak si baatin billaahi wallaahi fii lañ ko teg te day làmb ji nii amaana nu mu fa demee la rek moo tax mooy loolu mais ñun day làmb kafeewuñ ko duñu bàyyi détail mais defet nag bu ñëwee ñëw na kenn mënu si dara ak yàllaay dogal mais li si kanam rawal di bët booy bi di ngeen ko seet si waat ko mais macha allah loolu da dina ma neex mais mu ngi leen di ndax mu ngi leen di dégg waaw mi ñuy jox bopp bi waaw mi ñuy jox bopp bi parce que moom mbër la boo xoolee moom bañ ko daanee toog na 2 jours nangul génn nangul lekk ñun ñoo ko door a soulager na ko loolu lii làmb la rek waaw ku kii ba rek daanu muy door a dal macha allah mais tout le temps li la ñuy wax parce que maa ngi jégal dama leen amal borta dinaa leen ko fay dëgg la ma xam ne ne jikkoy mbër la yor mbër bu la daanee da nga war a wane ne jikko lii métti na ma mais waruñu la daan ngay waaw mooy loolu quoi yow mi nga xamante ne yaay magam actuellement nii si nommé bi la nekk kañ nga fas yéene libéré ko ngir mun ñëw si dóor bi waaw dama bëgg bàyyi ba si kanam fii ak 3 ans bàyyi ba yaram bi gën a miin géew gën a dégager yenn popularité waaw ba a miin dégager yenn popularité yi ñu doo ko bàyyi mu ñëw si frappe macha allah mais dañ ko bëgg a tàggat ba si kanam ba nga xam te ne biir géew du ko jaaxal biir arène nationale du ko jaaxal kon mën nañoo xaar saison 2027 2028 waaw incha allah waaw bu jàll incha allah waaw loolu mën na ne waaw macha allah yaa ngi dégganteeg tamit waa équipe bi ñu lay wax loo xamante ne mu ngi dal xel donte boo demul si équipe bi des fois yaa ngi déggante ak ñoom ñu lay wax lu dal xel booy bi mu ngi ñëw entraînement wala booy bi gën a ñëw entraînement waaw mi ngi dem entraînement boo xoolee làmbam bii nii lu si ëpp fa la ko dem contacté waaw booy day ànd ak doomu ndeyam bi dem contacté ménagère kii ma nu mu tudd Père Vieux mooy am Vieux Fall mooy ménagère waaw Vieux Fall ak Iba Soro Fall ak ñoon de wax dëgg yàlla dañuy sulli ay ndaanaan maa ngi ziar waaw ñu lay ziar di la jox sa waay di la sant bu baax waaw métti woon na lool ay wule duñ bàyyi duñ xaadi moom moo ñu ñor bilaay walaay si koñ moom leen fi am mbër Talla 2 ak Fils Balla bu leen jàppalewul amul keneen ko leen di jàppale bilaay walaay duñ xaadi kii maanaam bi nga ko doon daan sans combat taxu ñu duñ koy ngéem yóbbuwaat ko bilaay walaay xale bu baax la nag jox ñëpp cër mag xale booyu ndaw yi maire yi ñëpp la jox cër macha allah bilaay macha allah am na solo mbër làmbu xale métti na lool te bëri na ñi nga xamante ne dañuy jàpp si journée yi waaw bëri na lool waaw léegi may ma sant maa ngi sant nag waaw maire koñ bi yëpp maa ngi sant bàyyi ma kenn waaw di sant sama booy man mënu ma leen fay man mënu ma am loo xamante ni man maanaam rëy na booy mënu ma leen fay mais maa ngi sant booy yëpp waaw di sant ñi may jàppale waaw yaa ngi tourné di xool say supporter waaw di xam li nga indi waaw maa ngi xool bu baax a baax
maa ngi xool man xam naa lu ma andi bu baax a baax te man bu ma gars yi jàppalee rek damay doon mbër. incha allah waaw na ma waa Guèye waaye sigi xool ma. waaw jàppale ma man jàppale rek laa manqué. doo woo tamit autorité yi. waaw maa ngi woo autorité yi jàppale ma ñu sigi ma xool ma. combat bi ñi si jàpp ñëpp sant leen ñaankat yeeg ñi si def seen fi dërëm ak seen figi dërëm ak ñëpp jëlee sa temps nga woo leen. waaw law maa ngi koy sant di ko jox waaj law maa ngi koy sant bu baax a baax di ko wax làmb jàpp na si sonn na si bu baax a baax ba làmb jàllee sax damaa woo di ma conseillé naa ma mbër nii la dafa taw dañ ñëw rek mooy loolu mais maa ngi koy sant bu baax a baax law borom Canada waaw di sant ñoom Landi fi sa Balla ñoom ñëpp sonn nañ si làmb bu baax a baax di ko ñaan fi sa Balla sa combat bi nga jëm ni yàlla na si yàlla may ndam waaye yow sama nijaay nga yow sama lépp nga yow waaw di la ñaanal yàlla na yàlla may ndam yàlla na yàlla taxaw may la ndam si kaw Caatu Yoof waaw maa ngi sant ñi may jàppal ñoo xam su ma limee damay juum waaw sama grand frère yi maa ngi leen sant bu baax a baax na ñuy fajal la ñuy jug mi si lépp ñoo koy dal man damaa bëggoon demoon naa sax pour jàppal na si bari ñu ne ma mbëri loolu sa nekk si tala sa combat lépp dinañ ko def waaw non defat da ñëw rek defat bu ñëwee rek ñëw na macha allah dem elage woo na ma conseillé na ma waaw dégg nañ ko mais dina wax ni beneen yoon waaw mooy daax incha allah borom naa ko fay ba wis leen macha allah waaw nga gën a woo waa Guédiawaye 54 ASC 54 ASC yëpp maa leen woo waaw di leen wax ni ngeen sigi xool ma waaw man xale laa dama gu ma fenn waaw bu la ma jàppalee ma doon bër waaw bu la ma jàppalu nag ma xam ne loolu la yàlla dogal kon actuellement nii non dinañ la jàppale actuellement nii mën nañ laa xaar si nome bi ba ci kanam a kanam ban libéré la nga soog a ñëw faral waaw SV moom maa ngi sama rukk di entraîné laaxatu waaw nañ ma xaar léegi rek ma dugg farab incha allah macha allah ayca gars yi mu ngi noonu yaakaar naa liñ ñu cëlëre woon ci waxtu mat na boole comme ni mu koy defee saa su ne tey Bébé Niang lañ seet si woon mu doon xale bi nga xamante ni ndaanaan la chaque jour ma wax leen ko nee naa leen Guédiawaye dafa bëri ay référence yi nga xamante ni dañoo war a génn ëllëg ñi nga xamante ne dañ leen war a bàyyi xel xale bi su may lim 10 personnes yi nga xamante ni fii ak 3 ans 4 ans làmbu Guédiawaye da leen war a dégg làmbu Sénégal da leen war a dégg dama ko siy boole parce que dafa doon nit ki nga xamante ni dafa taxaw arène nationale ma gisé ko ci wàllu làmb kon na ko Guédiawaye yëpp ñëw dooleel waaye Mass du ma jóg si di la wax sama combat man nee naa la Bébé Niang ak Ndiago Or combat bu neex la parce que ñaari bërekat lañ ñaari ndaanaan lañ loolu dénk naa la ko pour cette deuxième journée incha allahu rabbi lépp lu si war wax naa la ko dinañ ko si def si kàttanu yàlla ak mbaaxam gars yi tawfeex ak taysiir sutura gu law gudd fan si keppaaru bànnee xéewal gu dul jeex saxaadatul daaray ne yàlla na yàlla def jàmm yàlla na ñëpp am jàmm chaque jour moo wax ko Ama Ndiaye borom Grand Yoff Ama Ndiaye borom mairie Grand Yoff Ama Ndiaye borom marché Grand Yoff Ama Ndiaye ziar naa la namm naa la waaye chaque jour ma wax la ko sadaka namm na la yow amal jàmm ba jàmm gën ak jàmm laay bool la laa àndaloon tey fii nga xamante ne mooy Guédiawaye amoo kat jël ci woon fi Bébé Niang tawfeex ak taysiir sutura gu law gudd fan si keppaaru bànne xéwal gu dul jeex saxaadatul daara yi. gars yi moom noonu Kimé Bolé TV di wax gars yi képp ko am programme bu mënta doon xew mariage ngénte gàmmu bëgg ay photo wala ay vidéo wala ku la filmer xew mi wala ay photo shooting wala nga am problème courant wala nga bëgg ay terrain yu yomb ak ay joueurs de football bëgg ko leen photo si spectacle wala si ku leen ko filmer waaw ay politique ak yëpp daal bëgg ku la ko ñëw couvrir filmer la ko programme yëpp daal lépp lu jëm si audiovisuel rek boo ko ci woowee incha allah rek da nga kontaan numéro mbaa ngi noonu 78 188 10 19 aja jokkoo leen moom rek waaw da ngeen kontaan lépp lu jëm ci audiovisuel ak lépp lu jëm ci courant boo ko ci woowee rek incha allah di nga kontaan. les gars seen jaaxle jeex na képp ku am problème climatiseur nga soxla clim bu bees ku la ko jaayee pare installé la ko yaa ngi dégg waaw sa clim poussière wala mu tilim waaw problème bu mu taam nan jëm si wàllum clim rek waaw lu jëm si wàllum clim rek bu ko defee boo jokkee ak moom rek waaw di nga kontaan waaw même électricien sax lépp daal macha allah. waaw moo ngi noonu ki mooy Cheikh Tidiane ci LV TV laa jëlee sa numéro waaw bu ko defee rek affaire yomb waaw moo ngi noonu lépp loo soxla si wàllum clim rek bu ko defee muy yomb la ko